حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal cloche notification bu nga bës abonné bi laal cloche notification bopp xam ne moo ñu may doole. Serigne Mbaye Sy mooy kaddu bi وجود الذي أبدأ Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz آدم بين الماء والتين فالخطب وجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين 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 بيت الولاية مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل كتب زيحنا وجهك وبيت الولاية مصباح السلام ومفتاح القلوب وختم الكل خليفة الشيخ والمختار من مضار سر السريرات سلطان تنتهي مني خليفة الخير والمختار من مدار سر السريرات سلطان سلاطين رئيس أهل الهدى والبر فرقهم شيخ المشايخ في الإسلام تنتهي مني رئيس أهل الهدى والبر فرقهم شيخ المشايخ في الإسلام والدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله والحمد لله القائل في محكم تنزيله فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم. وصل اللهم وسلم وبارك على من جعلته رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى واهتدى بهديه إلى يوم الدين. فضيلة الشيخ أحمد التيجاني حفظكم الله ورعاكم، أصحاب المعالي، إخواني أخواتي في الله لله، نيابة عن الخليفة السيد أبو بكر محمد المنصور نيابة عنه أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi ginnaaw bu ñu musloo ci bakkan ak seytaane yàlla nañ ci yàlla boole musal ñun ñëpp. ñu ubbee wax ji rek ci turu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala te moo di bismillah di santati yàlla bu baax a baax ci xéewal gu rëy ji bu ñu defalati di ñaan yàlla yàlla nañu ko yàlla nangul di julli ci Seydina Muhammad bu ma ko waxee rek ñu weddi xamul lu ba tax bu ma nee ma julli ci Seydina Muhammad ngeen ni sallallahu kon dootul man yàlla la
yàlla ko xam yàlla ko jox cër kon julli googu yàlla na ko yàlla nangu wàcce ko ci njabootam ak saxaaba yam yëpp ndax dañuy faral di wax ni man lam yusalli ala alihi fa salaatuhu salaatun batra boo dee julli rek boole ci bul ni sallallahu alayhi rek yam ci sallallahu alayhi wa ala alihi nga ñaan njabootam yëpp yàlla digal leen ci te defe naa njaboot gi ñun ci la ñu bokk ndax moom nee na may jaddu kulli taqi may maamu képp ku ragal yàlla nag du bàyyi lu xaraam wala mooy bàyyi lu xaraam am mbokk yi ragal yàlla ndax mooy bàyyi lu xaraam kenn waru la caa fekk benn mag nee na laa yakunu rajulu min almuttaqina xatta yatruka ma la ba'sa fihi ittiqaan mimma fihi ba's da ngay bàyyi lu la kenn terewul ngir daw lu ca juddoo luñ la tere loolu mooy ragal yàlla waaye fekk la nga naan dama bàyyi fen ak dama bàyyi yooyu taxaw nga ragal yàlla bàyyi liñ la may itam wóor la ni boo ko jëfandikoo ni nga ko bëgg a jëfandikoo lu naqari yàlla juddoo ci kon ñu wuutu Serigne Babacar Sy Mansour di yëkkati kàddu nuyoo nag di ko teg ci loxo sunu sëriñ bii toog jotal ko njabootu kër gi yëpp ak jullit yi fi teew yëpp ñu ngi nuyu baatu nuyoo yooyu ñuy tàmm di wax moo di assalaamu aleykum wa assalaamu lu muy firi lu tax ñu dem ba jamono di ko ñaan nag xanaa dëkkuñu ci léegi la wax ni doon nañu ñaan jàmm pour dara bañ a am te ñun ñëpp ñu dëkkoo salaamu te mënuñu koo jëfe ba ci biir julli yi man damay ndax sunu julli yi nangu na wala nanguwul ku accès ci assalaamu alayka ayyuhan wa rahmatullahi wa assalaamu ndax ñun ñi koy ñaan séq nañ ko mbokk yi dañuy waxtaan rek dañuy waxtaan man ci wax kii doon wax léegi yaa bëgg continuer julli yëpp jullikat yëpp kuy naafila bi lu mu gàtt di nga agsi ci assalaamu alayna assalaamu lu muy firi jàmm alayna yàlla nekk ci waala ñan la ñëpp la doone kii la du kii mu doon yàlla rek koo xam nga dem bay génn julli gi lay wax assalaamu ñuy dem di ñaan jàmm léegi buñ ko mënta am ci biir julli fi ñuy waxee ak yàlla kon nan lañ koy amee ci biti damay laaj mbokk yi waxtaan la rek léegi la sama mbokk wax mi ne guddi tey gi mooy guddi Isra moom la yonent bi demoon ba muy ñëw lu mu andi julli ku ko jàngal Jibril la julli mu julli jàngal ko mu ne sallu kama raaytumuni usalli julli leen comme ni ngeen gisee may waaye luy julli addeet luy julli mbokk yi dañuy def lu ñu xamul lu ñu fi indi lu ñu fi indi yàlla pour lan ñëw nañu pour yàlla mais ci lan wuy si nañu yàlla waaye ci lan lañ ko wuy see comme que wuy si ngeen yàlla te yàlla moo ni yaa ayyuha alladina amanu stajibu walir ida daakum lima waalamu anna allaha yaxulu bayna almari wa qalbi wa annahu ilayhi tuxsharuna te lilladina stajabu li rabbihimul husna walladina lam yastajibu nag du man may wax alquran lay nettali yéen a ma ko gën a dégg yéen a ma ko gën a xam ci moom laa jëm si waaye mbokk yi lu tax ñuy julli wala boog ma laaj lu tax ñuy lekk laaj naa ko waxtaane lu tax ñuy lekk bëgg bu doon suur la di nga lekk day des ci sa biir dootoo suuraat dootoo lekkat am na ñoo xam ne dañuy lekk pour bañ a dee mais ki ñuy lekk ak yi dee kon lu tax ñuy lekk
bu xel yi sori lu tax ñuy lekk ay ferñeent ci nekk ferñeent yooyu waxtu wu demee ci sa yaram li ci des yëpp day nekk salte génnaat mais bu amul ferñeent di nga ko lekk toll na la neex waaye doo wér mais kon lu tax ñuy julli inna salata tanha wan ñiy julli nañu mel comme que julli day dox diggante nit ak fen kuy julli doo jëw kuy julli doo fen kuy julli doo soxor kuy julli doo iñaan kuy julli ba julli jeex doo ko def ndax aqimi salata tarafayin wa zulafan inna alxasanaati sayyiaati fu mu des ñu ne julli day dindi lépp lu bon ci nit comme ni nga xamee ni ferñeent yi bu ko jëlee lépp luy wéradi ci yow dana ko dindi lépp luy wér ci yow mu andi ko julli gi di dindi lépp lu bon ci yow te ngay julli suba ak ngoon te amoo tolérance mbokk yi dañuy waxtaan de damay agsi maa ngi jëm ci ki li sama mbokk mi doon wax kuy julli doo fen d'accord ngeen ci kuy julli du fen fen mooy lan wax lu amul du fen déedéet wax lu amul du fen ndax mënoo koo jëmmal du fen fen dëgg mooy wax dëgg bu sa yoon nekkul dañuy waxtaan ca Tiwaawan ngeen baal ma xàq ci ki may jël misaal ci wetu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ñuy waxtaan ba si yàlla mu ne sëñ Babacar mu ngeen di wax ma ne papa dañuy waxtaan mu ne déet ci ngeen di tàmmee fen nee na fen boo bañee fen li ñuy wax na fekk yaa ko war a wax la ngay wax it yàlla nay loola fa nga koy waxee yàlla nay palaasam ña ngi koy waxal yàlla nañu moom wax ja lu ci manqué noppil yaa ngi fen ñeent yi lu ci manqué noppil yaa ngi fen te jullit du fen jullit dana jikkoo bépp jikko illa al xiyaanata wal kadib jullit du wor jullit du fen am na fen wuñ la may nag diggante soxna ak jëkkër fen wuy defar ak yooyu may nañ la ko waaye jullit mbokk yi du fen jullit du fen jullit du fen julli day gi di yooyu yëpp fa tabarakallahu kon yàlla ñuy yàlla boole jàppale bu yàlla ne yaa ayuha alladina amanu ñan lay waxal ñi gëm yàlla lay wax yéen ñi gëm li ma taquluuna mbokk yi li ma taquluuna lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def moo tax ni déet di waaw moo tane waaw déet sama mbokk mi wax na mag ñi dañuy rusa wax nit fen nga moo tax ba ñu seen jamono ñoom duñu wax nit ki fen nga wax nga sa dëgg ak wax nga dëgg du benn mag ñi boo waxee loo xam ne nangu dañ naan la wax nga sa dëgg moom la sama mbokki pulaar yi wax naan goonga e goonga ma a haali goonga e goonga ma wona gootum goonga ma koye an tan heerori hen so tawi ko goonga noon ko yimɓe fof keeri hen wax nga sa dëgg mooy yow rek yaa ko moom waaye wax nga dëgg nag ñëpp ko moom moo tax yàlla di wax ni li ma taquluuna ma la tafaaluun kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluun bakkar gënu la rëy nga wax loo dul def damay wax ni léeg-léeg bi may ñëw sànq lu ngeen di wax bi may dugg si sànq lu ngeen wax da ngeen ni sëriñ baa ngi ñëw ngeen wax sëriñ bi ñëw yàkkam ci ba digge ak yéen dem defu ko bu dee ñëwati kii ñëw kana du ngeen ma wuyu bu ko defee nag jikko bi muy waxtaanee mbokk yi jikko manqué nañu lool te bi ci gën a garaaw nag mooy bi nga xam ne bu demee yóbbaale ngëm bu ngëm demee yóbbaale boobu mooy ban kersa bu demee yóbbaale ngëm bu ngëm demee yóbbaale kersa kuram naa ula ñëw fu kersa desati ci Sénégal mbokk yi du ngeen ma wuyu fan la kersa desati ci Sénégal
te dañu waxoon Sénégal mooy pays de la maintenant léegi nag dañu waxoon Sénégal mooy pays teranga pire léegi nag ak suba la boo tax li mu wax yépp ci jikko mbokk yi nañ dellu si li Serigne Cheikh Tidiane wax ni li ngeen tuddee humanité mooy nite defe naa nee na bu fekkee ni mooy lekk lu neex naan lu neex sol lu rafet dugg ci sa oto ànd ak sa soxna di ci yëg bànneex doom di ci juddoo loolu mooy humanité nee na boo demee ci géttu mbaam ñu fekk ko fa. daje bi rëy na mag ñi fi jaar ñëpp yàlla leen baaxe yàlla baaxe na leen lool jaayuñu seen ngor jaayuñu ngor benn taalibe def taalibe yëpp ndawle moo tax yenn saa yi may poser question taalibe sëriñ ko yilif sëriñ moo yilif bu taalibe amul bu sëriñ amul lu fi nekk nahnu qasamna baynahum maichatahum wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din li yattaxida ba'duhum ba'dan moo gën mag ñi dañoo nawlante wala ku nekk ak ñoom def ci yow li ñu war a def ci yow yëpp te duñ la xas duñ la toroxal loolu la mag ñi nekkee woon jëriñu mag ñi wutuñu woon mbooloo pour seen bopp dafa di yéenay faral di wax ni fekkee muccul fekkee ma ci kon di xew Sénégal ku ci mucc yéen a ko wax de wa qad nuzila alaykum fi lkitaabi an idaa sami'tum ayaati llahi yukfaru wa yustabbu booba fala bu ngeen ko defee innakum idan misluhum loolu moo am na foo xam ne dafa wax ni wa imma yunsiyannaka ash-shaytaanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'a al-qawmi adh-dhaalimiin mbokk yi kon jikko la doon wax mag ñaa ngi nii baax jël seen xam-xam jël seen temps toog ak ñun wax ba pare mais résultat la ñu soxla waxuñu pour sëriñ bi moo bari xam-xam est-ce que ku am xam-xam am na am na ñu am ku leen ko jox de jiitu yàlla am na ñu leen ko jox ñooñu it am na ñu leen ko jox ba ci rasulillahi in huwa illa yoo kon xam-xamu kan la yàlla fi nekk di xamle kenn ku mu xamal nag te xamle woo lépp luy ëllëg di ko wekk kon mbokk yi waxtaan wi du gudd nañu dellu si waat rek lewaat suñu bopp suñu digganteeg suñu bopp fabda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa ida intahat minhu fa anta hakim bala ngay tuumaal kenn bala ngay sikk kenn tëjul ci néegu mën a kan xam sa bopp ci li nga séq ak ci sa digganteeg sa bopp kii nga aju lan na tax nga aju ci moom juddu wala lan na tax nga aju ci moom li tax nga aju ci moom romb kër yëpp xam-xam boo gis ci moom ak gor boo gis ci moom ak yàlla joo gis ci moom léegi nag ana yàlla yi neexu leen waxal nag man damay waxtaan ak yéen borom yi xam-xam kese fi toog man wóor na ma ni borom yi xam-xam kese fi toog tund wi waaye xam-xam bu ñu yanu nag mbokk yi kenn soxlawu ko xam-xam dañ koy jël pour jëfandikoo ko d'accord ngeen léegi Sénégal yëpp d'accord nañu ne ñu ne kenn du ko liggéey dañu koy fu mu la jëm te ñii seeni maam ak seeni baay ci ñàkk la ñuy dunde ak seen ñàkk ba ni ñuy génne àdduna ñàkk ñu nekk kenn ñun nag ñu dem ba jamono ñu ne dañu koy duñu ko daru shikaayata bu kenn wooy no tarku tasabbubi qul min su'i ma adabin sabab lu leen tebu leen mu teg ca inna rajaa la fi waadin kada deel teg taloo soog a yaakaar daju man kaana daa xirfatin fal yuxyiha moo gën sàggan dem di tuumaal yàlla ak yor métier ba pare ni lañ naa liggéey wala boog yàlla ko dogal yàlla dogalul pour nga toog di tàllal loxo bu koy def it da ngay nax sa bopp sëñ Babacar ni radiyallahu taala anhu li muy wax kat wax na ko avant muy jógee ci àdduna boobu lépp a xew ñun dañuy mars di laaj sans fu muy sottee du yéen wuyu dañuy mars di laaj sans man ñi ma gis ni mars yëpp dañuy kaas
seen droit te defuñu mooy naru shikaayata ya qawmi bila amalin parce que nit jàmbat naan jox leen ma kañ defal dara waaye defoo dara nga defee nag ñu dellu siwaat jullit yi toll na ci jamono boo xam ni diine ji wóor na leen di nekkatu turbe fi nekk rek ñu di ko mbubboo di ko dunde waaye l'islam moom turbe fi nekk dañuy waxoon Sénégal 95% sont des sirno la wala ah bu ngeen moom dañuy waxtaan mbokk yi sirno la wala dëgg-dëgg la jàng nañ fi alquran ba mu pare te wóor na leen ni falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka summa laa yajidu fi anfusihim mimma qadayta wa yusallimu fu ngeen ko gisati léegi fooy takkee jàkka fooy takkee sëy foo koy tase tribunal fooy jullee néew foo koy miraase lu muy firi loolu ah déedéet li muy firi li tax ñu bàyyi fi miraas ci jàkka ja dem yóbbu ko tribunal lu muy firi déedéet mooy yàlla maanduwul yàlla séddale jox ko kenn mu séddale yàlla ko séddale boo demee ci yusikumullahu kadaka yusiina tuusuuna fa zidhum yusi ñu ko ca fekk wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala allahu wa ila rasuli raayta almunafiqina yasudduuna anka sududa mbokk yi na nafsa bil wal ayna bil wal anfa bil wal uzna bil wal sinna bis wal juruha su defee nañ leen dellu si bu ñu nax suñu bopp lii ñu tudde diine du diine ñun ñëpp xam nañ ne li ñuy tudde diine du diine dama li may lire benn livre mu jiital ñaari diine technicien yi ñun ñoo yor 3e place te fii dañuy Sénégal du fi ëpp ah julli di ñu ëpp lim la wala ëpp pas-pas la ëpp lim la waaye du ëpp pas-pas waa ji bi muy expliqué dafa wax ni jullit bi boo ko fekkee ci mbedd mi mbaa ci jàkka ji comportement bi ko diineem sant nekk ci moo tax bari nañu rek mais jàkka ji ak biti bi yëpp moo tax seen maam Serigne Touba wax na ci wax ju rek hada zamanu aqbahu zamani nee na diine jamono bii may dund man Serigne Touba mooy yées ci jamono yi ñu ne ko Mbàkke lu tax mu ne li kasratil isyaani fil buldaan mooy yàlla gi bari na fi lool te jullit yi li ñu mooy yàlla mbokk yi léegi kenn xamul lu tax ñu teg mu ne lan mu ne wa kasratul jahli ma al xiyaan réer gi bari na te ñi réer ñëpp dañu bëgg a nekk kilifa ñu ne ko ak lan mu ne wa qillatul wafaa'i bil amaana koo déeyoon mu senn koo dénk mu lekk ñu teg ci lan mu ne wa qillatul xayaa'i fi niswaani wa qillatul xayaa'i fi sibyaani kersa amatul ni ci xale yi ni ci jigéen ñi ni ci borom kër yi ñu ne ko kon Mbàkke lu ñu def mu ne ah qillatul axyaar repère amatul borom wax ju bari rek fekk Serigne Mbaye rek mu wax nga naan si dama waaj a defoon ca Jurbel ma wax mu ne ma toj jot yi waa ji man toj andiwu ma fi mu ne ma kon nag si wax nga fi lu kenn mus la wax ma ne ko ah ba tey loolu andiwu ma fi de mu ne ma ah loolu mooy lan ma ne ko fen nga fi fen wu kenn mus ko fen alquran a ngi fi mbokk yi yooyu wax nañ ko bàyyi buñ ko nangu alquran nekk fi ñu ne wax na lu fi kenn mus ta wax kon mooy fen nga fen wu kenn mus ta fen nañ leen wax xam-xam rek pratiquement di ko jëfee bañ ci gis nit ki bañ cee gis boppam jot na ci Sénégal tant yu demee nii moo tax suñu maam Serigne Touba dafa wax ni naafeq yi bari nañu lool te ñoo fees jàkka yi ñoo fees penc bi ñoo fees fu nekk yonent bi dem na ba ñëw nag indi teraanga ju toll ni julli di defar waaye léegi lu yàlla am ci Sénégal ah jàkk est-ce que yàllaa ko moom léegi ah moo nga nekk ko jàkkay tijaan jàkkay murid jàkkay ibaadu jàkkay laayeen jàkkay tukulóor jàkka yi ba te ñoo fi gën a tële seen aajo mën a tële faj ku mën sa faj aajo boo ko jëlee sa mbir wéer ko ci moom kañ lay faj sa aajo
ko defee nag waxtaan wi guddi na ba pare waxtaan wi yëpp rek mooy ku dem xoolaatal sa bopp mbokk yi ku dem xoolaatal sa bopp seen maam Cheikh Al Hadj Malick lan la seen maam Cheikh Al Hadj Malick lan la jaamu yàlla la da nga ko daf la wóor wala daf ko yaakaar ah da nga koy yaakaar rek de waaye mënoo ko dóor ci kaamil ok yonent yàlla noox lan la kooku mën ngaa dóor ci kaamil ni yonent la yonent yàlla noox mën nañoo dóor ci kaamil ni yonent la waaye seen Xaaji Maalik li ñuy yaakaar ci moom yaakaar rek la waaye kenn mënu ko dóor ci kaamil te ku moo tax bokk yàlla ne fas naa fulka bi a'yuninaa mu pare mu ne ko bokk wool sa njaboot foofu la ñu toll yonent yàlla noox bi nga xamee ni sunu borom nee na ko na liggéey gaal gi mu liggéey ko ba pare yàlla ni ko wool sa njaboot ñu yéeg ci gaal gi mu woo leen doom ji ni ko sa aawi ila jabalin yaasimuni minal qaala laa aasima al yawma min illa wa xaala baynahuma al mawju fa kaana min al mugraqin doom kaay yéeg mu ne ko bàyyi danaa yéeg ca doj wale doj wa kawe na lool te bu ma ci yéegee sowe mu ne ko déet yàlla bu yàlla digle léppay ratax léppay ratax doom ji bañ bi ndox mi ñëwee mu jëlaale ko mu yóbbu fa kaana min al mugraqina wa qiila ya ardu ibla'i ma'aki wa ya samaa'u waqli'i wa ghida al maa'u wa qudiya al amru wastawat ala al judi wa qiila bu'dan lil qawmi zalimin ndox ma ñëw boole ko ci ñi mu doon alak ko bi nga xamee ni dem na ba lépp dal yéen si yàlla nu wax ni cëpp ni karamu yàlla ni ko inna ibni min ahli mu ne ko innahu laysa min ahlika lu tax innahu amalun ghayru salih man daal moo tax man ma tiit ci ñun ñi jël suñu bopp di ko jox sëriñ si te bañ a liggéey te naan suñu demee rek suñu sëriñ nga aljanna léegi ku dee rek bu la diw julee ñu ne mu nga aljanna cey aljanna Sénégal jël nañu place yàlla jox ko sëriñ si te billahi dafa la fot bu rëy la fi yegg dellu si ñu yàlla du dellu si Alaaji Maalik du sëriñ te du yàlla te du nekk yàlla mukk na am mu am yàlla rek la wala taqulanna li shay'in xadan illa ku ko yàlla waxoon Seydina Muhammad waaw ñu bëgg jël nag place bu ëpp place Seydina Muhammad ba ko jox sëriñ si na Sénégal dellu si leen mais jël nañ dellu si kañ comme que yaakaar nañu sëriñ si sax man damay wax ni bu sa sëriñ faatoo foo ko bu la jëkkee faatoo foo koy fekk boo ko jiitoo fu mu lay fekk bu ko defee nag daje bii mag di daje wuñu pour wut ci xaalis wala mbooloo dañoo daje rek pour fexe ba dégager seen responsabilité wax naa fii léegi yéenay wax ni fekkee ba ci te fekke muccul ma jàngal leen waqad nuzila alaykum dégg ngeen aaya bi wa ida raayta alladina yaxuduuna fi ayatina mu nga ci suratul an'am fa a'rid anhum hatta yaxudu fi hadithin ghayrihi wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqawmi zalimina bu la sa sëriñ man damay jaaxle bu nit amee billet lépp pour dem France dem ba aéroport te yóbbaalewul argent de poche du dem fan te fii rek ci àdduna te sëriñ bi mënu laa yóbbu te fii rek ci àdduna bi avion bi xamu ko ñu yor avion bi xamul du d'accord lañu nga bëgg a wéer sa bopp fooy nekk ci bàmmeel ba da ngay gisante ak sa sëriñ su defee nag mbokk yi Sénégal coow li bari na te l'islam bi rek a yàqu l'islam mooy yàqu fi mu toll nañu àndaat nekk benn tariqa yi ñu jël di ko teg ci suñu kaw di ko tase mais tariqa ku ko moom tariqa ku ko moom du ngeen wuyu nit moomu ko laa ilaha illallah ku ko moom nga bëgg ko moomale nit astaghfirullah ku moom istaghfiru rabbakum innahu kaana sallu ala nabi ku ko moom fa'lamu annahu laa ilaha illallah ku ko moom
ngeen bëgg ko jox sëriñ si yàllaa ko moom ku fi mën a def téeméeri laa ilaha illallah ci yéen damay laaj ku fi mën a def téeméeri laa ilaha illallah wala ku ko fi mas a def wax ba ma jox la sama oto nga yóbbaa def nit ñi almuraadu bi tariqati yi dañuy wax ni huwa al ishtigaalu bi maqtadathu shariatu wal haqiqa li ñu nam ci tariqa dëgg-dëgg mooy ci jëfandikoo li sharia digle ak haqiqa tariqa daf lay ñaax ci yooyu waaye tariqa ñëwul pour tàqale nit ñi man damay nit ñi naan tariqa bi du dëgg tariqa bi du dëgg kon yàlla du dëgg ndax tariqa bi tudd ñu ci maamu Seydi El Hadji Malick tudd ñu ci baayam tudd ñu ci ndeyam yàlla lañ ciy tudd góor ak biir bu tariqa du dëgg yàlla du dëgg tax na bëgg daraja ak bëgg woote tax na kenn ku nekk naan budul woon ak man nee naa man nag ku ko koy wax lu xasaw ci àdduna yow mim ñaata la 40 nun ñaata la muy ñaata muy 80 dindi zéro bi ah dindi zéro muy 9 bën a ngi ñaar ñett ñeent kon lu fi xasaw wax na dëgg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ci axlaaqiyaat bi nga xam ni mooy jikkoy jullit waa ji dugg ci fa tabarakallahu lépp mu teg ko ci jikkoy Seydina Muhammad ndax dañu ko waxee woon rek benn waaye dafa ñëw ci kanamam ni ko mat diinu mu ne ko xosnul xuluq lan mooy diine mu ne ko mooy rafet jikko mu ñëw ci ndeyjoor bi ni ko mat diinu mu ne ko xosnul xuluq ñëw ci ndeyjoor bi ni ko lan mooy diine mu ne ko rafet jikko mu ñëw ci ginnaaw bi ni ko lan mooy diine mu ne ko xosnul xuluq mu ñëw ci ndeyjoor ci càmmoñ bi ni ko mat diinu mu ne ko xosnul xuluq jikko ju rafet rek moo tax ñuy wax diine julli day fóot bépp jikko bu ñaaw ci nit asaka day dindi nay koor day dindi lu baree bari ci nit aj waxi noppi aj boo demee rëy lay gën a dindi ci yow ndax aj loo am na lu ñu la wax ni moom ngay sol doo ko ëpp rek ña fa nekk faqir beeg ku dul faqir bi kenn du leen xàmme ba tax na diine mu ngokk ñun ñëpp rek ñu àndaat ci waxtaan bi nag waxtaan la rek kenn waxul ni forcément nga def lii waaye ni ko yàlla bëggee nañ ko waxee noonu ku ci mën demee ci ku ci mënul sa digganteeg sa borom na yi bari na yërmande allahu yi bari na yërmande lool lool waaye Seydina Muhammad alquran na ko njëkk a wax xam nga ñun ci lu ñu tënku ci lu ñu tënku ñun ci sunna sharia ko jiite est-ce que dañ waa ji wax naan wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul am na kafiruna am na zalimuna am na fasiquna kon ñun ci lu ñu tënku ñu ngi tënku ci waaw nee na ñu ngi tënku ci alquran kon tënku wuñu ci laïcité waaw loolu la ñu waxaa waaw moo tax ñun ñëpp bokk yi ku ci bëgg nekk jullit dellu si ci alquran comme que léegi du forcément nga publicité ko mais yow mi nga xam ni xam wóor na la ni boo tënkuwul ci alquran moccee yàlla moccee nangam amul lépp da nga koy jox yàlla rek yàlla téye ko boppam waaye moccee Sénégal neex na dëkk bu neex a neex la moom yàlla daal dafa yomba be amilu saalihaati la yàlla wax amanu wa amilu saalihaati lan mooy iman gëm yàlla dëgg-dëgg mooy lan shirku dafa bokk ñun dañuy bokkaale ba bokkaale yàlla bokkaale shirku taqlili shirku taqribi shirku moom bokkaale gi dafa bari ci Sénégal bi te ku bokkaale bokkoo ku bokkaale bokkoo kon li yàlla bëgg dañ koy bëgg rek wala ñu bàyyi koog moom nag ku mu neex nag fu la neex nga jam waaye inna hada fattabi'uhu subula fatafarraqa bikum dalikum wasaakum bihi mu ne inna hadaynaahu imma wa imma lu ci yoonu yàlla yi leer na ba pare amul dara lu desati luy lëndëm da ngay téye ci alquran téye mbaa nga bàyyi waaye mocce alquran mocce nangam mënut a nekk mocce laysa al imaanu bi tamanni
ولا بالتحلي ولكن ما وقر في القلب وصدقه العمل إن قوما غرتهم الأماني حتى قالوا إنهم يحسنون الظن بالله كذبوا لو أحسنوا الظن بالله لأحسنوا العمل ku rafet jikko ci ku rafet bu ñu gëmoon yàlla dëgg-dëgg mbokk yi day ànd ak jëf gëm yàlla day ànd ak jëfe waaye gëm bu àndul ak jëfe du sotti moo tax bépp jëf bu àndul ak liimaan ak ndox la waaw ba tax na ñun ñëpp ñu dellu si wax yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa ayyuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi waaw wattaqullaha inna allaha waaw la tuqaddimu bayna yaday illahi wattaqullaha inna allaha samiun ñun buñ ci toll bu leen teg dara ci kanamu yàlla li yàlla andi teg leen ko ci kanam te jàpp ci li yàlla andi bàyyi li yàlla andiwul ñun buñ ci toll la tarfa'u aswatakum fawqa sawti wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum an tahbata a'malukum wa antum buñ ci toll in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu waaw fuñ ci toll mbokk yi ba pare ñun ñu bëgg nekk jullit ndax suñu bopp wala kan la ñuy nax in ja'akum fasiqun fatabayyanu bala ngay def musiba di ko réccu bu kàccoo dikkee te mu wóor la ni kii ba lu mu la bokk ak yow lu mu jege ak yow bu ñu waxee loo xam ne ni neel tekk xool ko ba xam li mu la wax lan la dëgg la wala du dëgg waaye wax nañ la rek nga daal di am na kilifteef bëri daal di jub rek kaaba fekk njuumte la kon nañu teey ci xabaar yi dikk ak fu mu mën a jóge teeyal ba seet ndax yoon la wala du yoon yàllaa ko wax Seydina Muhammad kon ñun ñëpp ñu teey mu dem ba ca biir ñun lu ñu bokk est-ce que ñun ay jullit lañu ismun bilaa musamma tur bu amul borom la muy am bu mbokk yi nañ dellu ci alxuraan daal li ñuy wax yëpp buñ ko delloo ci benn sëriñ nañ ko delloo ci yàlla buñ ko delloo ci yàlla dinañ gis li yàlla wax buñ ne nu mu tuddati boo ko toppee ca ba ca law yuti'ukum fi kasiirin mina al-amri la'anittum walakinna Allaha habbaba ilaykum wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-'isyana ulaa'ika humu fadlan min Allahi wallahu alimun wa in ta'ifatani min al-mu'minina fuñ ci toll ñu dañuy atte wala dañuy seetaan wala dañuy far dañuy seetaan dañuy far bu bon far boo xam ne sëppandikuwul fekk bu dem ba ci biir mu ne wa aslihu fa in baxat ihdaahuma fa qaatilu llati tabghi hatta tafi'a fa in fa'at fa aslihu fa aqsitu inna Allaha yuhibbul mu ne innamal mu'minuuna léegi nag innamal mu'minuuna yàllaay wax de man damay laaj yàlla nee na jullit yi ay mbokk lañu waaye léegi jullit yi nag lan moo andi kër sëriñ si sëriñ fii te li ñu yor dara ci seen yëfi maam yëfi yàlla ñu bëgg ca toj suñu bopp ak xas jël sa micro di xas nit mbokk yi lu mu jotee yow yaa koy dundal yoruloo ko xasuloo ko jël sa micro rek di dal ci kaw nit pour lan wax sa xalaat alors lan mooy tey ñii def conférence sax danañu am ay mois ñii ànd ak préfet ànd ak dañuy toog état wax ak kilifa ba pare mu soog di génn di wax waaye yow boo déggee rek daal di jël engagement wax musiba foo ko jëlee moo tax nañu ànd ak dal jël rajo jël téléphone. alors lan mooy thème bi tey ñu ngi koy laaj ñu ne la thème bi mooy tàll nga daal di tilili moo tax bari na ñuy def safara xam ngeen ni njaaloo li muy bon moo tax ne jëw fanweeri njaalo salaasina zuniya moo gënal yàlla toog di déglu jëw dem leen ci atadruna manil manil waxal bul kii ni nga waxee la manil muflis
yonent bi dafay laaj xam ngeen kat mooy ñàkk dëgg-dëgg ñu ne ki amul dara mu ne déedéet ki ñàkk dëgg mooy ki indi julli gu yàlla nangu aj gu yàlla nangu koor gu yàlla nangu asaka ju yàlla nangu sarax yu yàlla nangu waaye làmmiñam du ko teggi mukk ci deru bari lu mu julli dañ koy wiire ci continue mu tudd donte la muy wax dëgg waaw la muy julli yëpp ci ak yow mi toog di déglu bi lu tax ma téye fii micro bi di wax yéen ñii déglu waaye bu ma leen fi gisul woon kon ndax ëppale wu leen ci sax moo tax mbokk yi nañ defaraat sunu diine bu ñu nax sunu bopp bu ñu kenn yàqal sunu diine julli ba ëllëg yàlla jël ko jox ko keneen musiba damay wax benn nit foofu lay tëji sama wax ku ñuy wax Mamour Gueye dafa nekkoon ci Serigne Aliou Niang waaye di dof lu ba jàpp Tiwaawan yëpp jàpp ni dof la waaye du manqué benn waxtu julli ci biir jàkka ji wallahi na benn waxtu julli te ba ne julli dana xëppoo ndox ci karaw daa jël ñi ma àndal 1 heure lay ñëw ci jàkka ji sotti ndox ci kanam raxas ba set bu dee julli ci jàkka ji julli normal ba benn bis rek ma génn ci fajar gi noonu bi ñu ma sifa ba pare mu génn daal di mu yëkkati benn àlluwa ni ma sëñ Babacar ma ne ko la béyk mu ni ma sàggan nga de ma ne ko ci lan mu ni ma kii bindul démb te dëgg la wax yooyu mi yor di jàngal yooyu ma yor di jàngal daf ci am koo xam ne ki bindul te bindul mu yëkkati àlluwa ji ñëw ba ci ma ni ma sëñ Babacar ma ne ko la béyk mu ni ma sàggan nga de kii bindul démb te ñëpp nee na ñu dof waaw ma ne ko wax nga dëgg te dëgg la it xale bi bindu ñu toog ñetti fan ñeent man booba jaaxal na ma nag may laaj kii ñu ne ma moom de dof la ma dégg nag ñu ne du lekk lu mu xamul ñu dajewaat ci beneen bis même waxtu ñu génne wala ba pare mu ne ma man de defoon naa bu ma la yeddee di nga mer da yow kon bëgg ngaa nekk nit seetaat naa àlluwa yi gisuma ci kenn koo xam ne kii jëlal moo tax ñuy jàpp ni Sénégal dañoo def lu ñu ay dof dañuy def lu pour bucc bi loolu amee ma ne ko Mamour man de tey bëgg naa ñu bokk añ sama dépense it Alaaji Abdou ma ko may nee na ci toolu def saaw ba la jógee mu ne ma loolu de mën naa ko lekk dégg nga wax loolu de mën naa ko lekk ma ñu toog di waxtaan ba si yàgg nag ma di ko laaj ci mag mais mu ubbeeku ci wax ci mag ñi di wax ci mag ñi ba ma ko ni Mamour man de dama bëggoon nga may ma enregistré ko mu ne ma dara nekku ci mun nga andi sama nit fa nga enregistré ma andi ma defa ni ko dama bëgg nga wax ma na nga tudd mu ne ma Mahmoud de lañ ma tudde xaw ma ci yàlla xaw ma ci nit ñi dégg ngeen wax bi Mahmoud lañ may wooyee xaw ma nag ci yàlla xaw ma ci nit ñi far ñu yàq sama tur naan ma Mamour déedéet moom ci boppam waaw moom la ñu tuddee Mamour nee na nit ñi Mahmoud la tudd xamul Mahmoud mooy ku ñu sant mu ne xamul yàlla ko sant xamul nit ñee ko sant par nit ñi yàq turam naan ko Mamour bi loolu amee ñuy enregistré di wax ba ma ne ko Mamour man de bëggoon naa nga tegtal ma ci yàlla foo xam ne fii danaa ko mën a àgg waxuma lu diis la mu ne ma yàlla kat tegul kenn lu diis ku tegul lu diis rek yaa ko teg sa bopp ni ma julli lu ci diis maa laaj leen koy yéen itam wa innaha la kabira illa alal mu jeex tàkk xam nga mu ne ma sëñ Babacar julli dara diisu ci ma ne ko waaw mu ne ma waaye dem nga Dakar ay yoon yóbbaale bagage ñu may la bagage ku la diisa may waxtaan ak moom rek ci mag ñi muy wax di wax li tax ma indi ko ba agsi ma ne ko nag dama bëggoon nga waxtaanal ma ci Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz mu ne ma nag yaa ngi yàq suñu waxtaan man maa ngi dem mu ne ma ne ko yàqu ma ko mu ne ma danga may jëwlu ma ne ko laajuma la ci moom lu bon mu ne ma li ma xam ci moom lépp lu baax la waaye ndax bëgg na ma wax demal nga tàgg ko
bi ma jógee ni ko dag ma dimbale toog mu ne ma déet mag ñi doon tudd ñëpp yàlla moo ni fazkuru mahaasina mawtaakum kon yàlla moo wax ni ku dawlu ji lu ngeen xam ci moom wax leen ko kon ñooñu mën naa wax ci moom mais kii mu ngi dund ma def caaxaan mu def dëgg jóg dem bokkut nangootul sax toogaay jataay bi ndax maa ngi koy jëwloo bu fekkee nit wax loo xam ci nit ci lu baax te tàggoowuloo ko mooy jëw ñun dañuy def lu mu doon te jëw borom rek la koy jéggal yàlla mën naa jéggale ñaaloo mën naa jéggale lu nekk waaye jëw ki na jëw rek lay jéggal ah ka nga jëw rek lay jéggal yoonu yàlla nekk ci xàqu jàmbur te xadis bii ma wax loo jullee si dañ ko wiire ci compte que ngay jëw bu ko defee nag ñun ñëpp waxtaan wi bokk yi waxtaan la rek waaye Sénégal dafa jot mu defaru te julli di rekk ko mën a defar waaye ci seen kaw charia nag ñu teguwaat ci yàlla teguwaat ku état nanguwul yéen ngeen jël ko ñu yem ci loolu xam nga ñu bari est-ce que njaaloo xaraam na ah faas waaye ndax xaraam na ah xaraam na foo ko jànge may leen ma rek fu mu xaraamee waaw kon xool ba moo xaraam xool ba moo xaraam qulil mu'minina waaye lële moom passé na xaraam lële passé na xaraam dañ wax ni fa nadratun fa ibtisaamatun fa kalaamun fa mawaidun fa bone laay wax na boo xoolee muuñ boo muuñee wax boo waxee joxe rendez-vous waaw waaw bu jàngalee laalum jigéen si jàpp dina toj jàpp wala du ko toj laalum jigéen ndax day toj jàpp wala du ko toj mu ne sa jabar a tax mu wax waaye waru kenn waru ko xool wax di ko ci man damay wax ni man Sénégal dama ci jaaxle ne kenn dëgg bu joxe loxo daganul lu waral Jakarta bu ngi ma wuy yéen waa Kaolack ah joxe loxo daganul nga far ko asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk yi Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz ibnu Mame Abdou Aziz Dabakh moom lañ doon déglu noonu di leen fàtte ñu ngi continuer cérémonie officielle bi ba tey ji la tombé ak talaata ñaari fan ci weeru avril ci atum 2019 jege nañu yëkkati li nga xam ne moo di jotaay bi ci kanam tuuti ñu ànd ak Serigne Omar Soukey Cissé ibnu El Hadji Babou Maritou ibnu Borom Jaamal suñ si jógee incha allah delluwaat kàddu yi ci kilifa gi incha allah. en direct ci Jaamal sanc lañu nekk tey jëlee ñu ni màggal Kazu Rajab muy laylatul Isra wal Mihraj Serigne Omar Soukey Cissé ibnu El Hadji Babou Maritou Borom Jaamal moo fi représenté El Hadji Mame Abdou Cissé xalifa Borom Jaamal. ñu koy guddee moo ñëw mu ne ko day leen koy taalibe yi di dem ci jàngam di dékkee ba takkusaan mu dellu mu ngeen dégloo àndal mbooloo mi ñu dégloo say doom say rakk ngeen dem teewal ma ca kër Rajab ja su ngeen demee ngeen xamal leen ne leen bis boobu la ñuy def moom bis bi passé ak bis yi ñëw ci kanam yëpp sooy bis la dama ci am mbégte am ci sarafte am di cofeel am ci ñaan boo defee mu mel ni ki lépp loo xam ne def nañ ko fi ñi ko taxaw ak ñi ko doon def ak ñi ci jàpp ñun ñëpp ñu leen sant di leen ñaanal ba déen bu ñu ko fekkee jàmm ni mu mel mu romb ko te da koy romb ndax jëfi yàlla amul gannaaw tànk kanam la am te li fi wax lépp yàlla rek la boo gisoon ma doy loon wax gi nag dama noonu sëñ Jibal Sall ak sëñ bi doon wax sunu sëñ day ko teewal ñu ngi ko jox wàccuwaayam dafa ko doy loon danaa yàlla maa di moom sañ sànni ay kàddu kon maa ngi leen di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci loolu dañ cay fay yu luñ ko fu ngeen ko placé waaw liñ cay fay yu fu ngeen ko placé ndax dagan na
ci wàllu charia la ñuy waxtaane te defe naa it ku ci wàcce ci ñoom mën naa nekk iliman jiite nit ñi mbaa mu julli sans iliman mu wàccee ci Jakarta ginnaaw ba mu toog ba tax waaw dafa xaram ittifaq baax na man kañ pare na incha allahu taala sa wax waaye li ci des daganul boo demee ci loolu mooy nga xiif bay ba wóor la ni boo lekkul mbedd mi dee bu boobaa may nañ la nga dagg ci lekk waaye nag du ci lu xaram du ci lu xaram bu ko defee nag nañuy fexe ba lii ñuy jox suñu kilifa yi muy suñu ñaq mbokk yi nañ dunde suñu ñaq laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila al hukkaami li taakulu fariqan min ba pare kulu mimma fi l ardi halaalan tayyiban yooyu yëpp laa taakulu amwaala naasi bil baatil yooyu yëpp xaram di xaram na kenn mënatu koo daganal ceeb kii ñuy def yi jeu carte yi ñuy def nii yëpp dafa xaram lépp xaram wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna walastum bi aaxidihi illa an tuxmidu fiihi waalamu anna allaha ganiyyun xamidun xam nga xeeb ak xippi amoon na xeeb ak xippi mooy aaya boobu xeeb xippi amoon na ci carte yi mais carte du dagan mukk lu xaram moom du dagan mukk kenn mënu ko dagan boo ko ci jëlee jëfandikoo ko it du dagan léegi dem na nag ba julli ci yëpp li ci ëpp ka fi waxoon ni wala fi jógee sëriñ si yëpp danañu lekk riba am na ko fi waxoon te riba mënut a dagan am na yoo xam ne daganul yàlla ko xaramal du nit a ko xaramal moo fi sës kenn du ko wax nañ góorgóorlu dugg ci àll bi bayaat jëlaat suñu bopp dellu si bay te ñaan yàlla mu wàccee ndox waaye dem di dàqanteeg loo xam ne xamoo kañ la siy jot loo romb it yóbbaale sàcc rek lii xew ci réew mi sàcc ci ëpp rey bu bari gii man damay xool l'observateur bis bu ma xëyee gis ñu rey mais bakkan yooyu xanaa amul moo tax ñun ñëpp am nañ ci bakkan ñeen ñëpp a war a wax kenn warta nag parce que ba ci pitax sax boo ko rey te jëriñoo woo ko yàlla topp na ko pitax naa la wax waxatuma la ak nit mais nit yi xëy di dee xale yi xëy di dee xëy réew muy utiliser waru ngeen di tuddee li xew léegi ñaan yi fi dugg si léegi ah ñaan yi fi dugg si léegi wax leen ko rek am na ñaan yi fi dugg si léegi ci réew mi ñii jóge ñii nga jóge Inde ñii nga jóge Chine ñii nga jóge fétiche yi bari na fi benn daganu ci mbokk yi bu ko defee nag li dagan moom leer na li xaram it leer na nit a bëgg a jëfandikoo rek jëfi jàmm ay sàccet xoolal siif doomu jàmm xale bu toll ci 13 ans wala nga toll ci xale boo xam ne dafay toll ci ndox yii ñuy rey rek bis boo xëyee rek dégg nga ko rey te kenn du wax dara kenn du noonu jullit il faut que ñu amaat comportement boo xam ne bi comportement l'islam lay doon di wax loo mën di fekke loo war a fekke te téye sa làmmiñ ci deru gore nañu téye suñu làmmiñ ci suñu diggante yàlla ci boppam nee na hayyun man yàlla ku bari kersa la waaye li may bari kersa sama sutura ëpp bu yàlla weeraate woon kuy des te ñu téye suñu der yi ci deru gor yi rek nañ leen dellu si mbokk yi moo tax benn ñaan dematul yëpp a ngi aju ñaan yëpp a ngi aju benn àggatul ci kaw billahi wallahi wa tallahi benn ñaan dematul ci kaw sëriñ bi ngay fay loo koy fayee xaram mu nekk lu koo xam ne ki makaluhu xaram mashrabuhu xaram matja'uhu xaram anna yustajabu lahu koo xam ne ki la ngay lekk dafa xaram fa ngay tëdd fa ngay la ngay sol yëpp yaa ngi ko jëlee ci lu xaram boo ne allahuma fan la ko yàlla nangoo nañ leen dellu si ci l'islam yoo xam ne bëgg kii ci am soif nag am na soif kenn du ko forcé yàlla nee na moom jotal rek moo la wax ma alayka illa al balaa jotalal waaye lii xew ci Sénégal moom fii rek la xew de mag ñi fi nekkoon li leen may ñun defe nañ ni li ñuy def suñu ndam la déedéet ndami mag ñi la seen maam Cheikh Al Hadj Malick ngeen baal ma xàq ci li ma koy jël kamisaal yi benn waaye dafa ñëw ni ko pap maam man de dama bëgg jàng si mu ne ko doom am na lu fi yàlla def de boo toogee ñu bokk ko mu ne ko dama bëggoon nga nekk sama royuwaay mu ne ko déet am na ku ñu yàlla royloo am naa lu ma xam ci moom kaay ma jàngal la ko ñu bokk ko roy
muy Seydina Muhammad mu ne ko dama bëgg nga wax ma yaay kan mu ne ko Malick kat tekkeegul li nekk ci Malick yëpp mag ñee ko ci def bàyyi ba Malick màggale nga atte Malick kon ñun suñu njaboot la ñuy atte waaye du ñuy atte suñu jëf yi jëfi mag ci la tilka asaaruna tadullu alayna fanzuru ba'dana ila al asaari lii nekk ci ñun yëfi mag ñi la waaye du suñu yëf ñun defaguñu dara la ñuy defal bu kenn dóor sa dënn ni budul woon ak man mais budul woon ak ki la teg ci yoon ba nga naan budul woon ak man fooy nekkee man lii fi nekk yëpp yëfi mag ñi buñ ko jiiñ suñu bopp muy man ak ku mu doon comme sëñ mag ñi ci moom daal yàlla ñu yàlla jàppale du soxor nag yàlla ci boppam boo riccoo muy dëgg ci yow nga tuub ulaayka yubaddilu llaahu sayyi'aatihim fii la mbaax yow boo defee lu bon tuub yàlla ne du ma yem ci jéggal la mais loo defoon ci lu rafet loo defoon ci lu ñaaw ma soppi ko muy lu rafet waaye nag dellu si tuub waaye muzabzabiina bayna laa wala kon dañ lay atte yaa ngi dugg si Sénégal yor carte Mauritanie carte Maroc fan lañ ci mara Sénégal di téye damay laaj kan la ci Sénégal di téye wala ngay bëgg a tiire si bëgg a tiire sol loo xam ne lii moomuloo ko bëgg a dem yóbbu dañu nekk Maroc ma xiif lool ñu yéex a fay nag sunu bourse ma sama benn xarit dégg ko yónnee ma xaalis ci turu Serigne Mbaye ma dégg ko rek daw dem poste ka fa nekk sama xarit la ma ñëw jox ko sama pièce waaye Babacar Sy ci nekk mu ne sama xarit nga de waaye lii nag aw ma droit ci jox la ko ndax Serigne Mbaye ak Babacar Sy du benn te fekk maa ngi xiito ma génn bëgg a téléphoné waa ji aw ma lu ma ko téléphoné waa ji ma bañ a jox affaire bi gis ni sonn naa mu may ma ci xaalis boppam ma daal téléphoné waa ji ni ko soppi lu biir mi def ko Babacar Sy daa ilaha illa sëriñ bi rekkee xiif bu ko defee nag mbokk yi waxtaan la rek ñun ñëpp gis nañu Sénégal ku ci wax rek ca dëgg-dëgg gis na ni fii ñu jëm la waa ja waxoon ouva la waaw fu ñu ci toll ak cause bu taxoon mu wax ko daal di ma wuyu dañuy waxtaan rek mbokk yi nañu waxtaan rek pour Sénégal jëm mais ci ñun di ci Sénégal xoolal sëriñ bi doo ko dimbali ci nga jël ba far ko di ko seetaan far nit ba pare di ko seetaan loolu yëpp am na fi yaa ngi far nit di ko seetaan yaa sëriñ daa ngi sa kanam nga di ko seetaan doo ko wax li xew doo ko jàppale mais mbokk yi àdduna du noonu sëriñ bi mënut a dem il faut que ñu jàppale ko yonent bi gën a mag ñëpp waaye wa amruhum wa shaawirhum kon nga xam mënut a dem moom rek te yàlla ko yónni teg ko ci yoon ba pare ne ko ñi la entouré ñi la encadré nañ la jàppale nga def mais bu ñu la jàppale wul doo def waaye ñun ñu bëgg bàyyi sëriñ bi rek mu dem parce que fu mu jëm sëriñ bi dootul génn teg nañ ko ba dootul liggéey te sëriñ dafa war a liggéey ñu dundee ñaxam rasulillahi ñaxam la daan dunde du ko dem waaw Sénégal nag foofu itam xamuñu temps Sénégal bu xam temps amul jàpp nañ ni seconde li muy tuuti bu la rëccee loo ko mën a delloo seconde bu ko rëccee lu na mën seconde ñaata gerte la 60 gerte bu demee seconde bi bu demee est-ce que milliard mën na ko delloo ci dund kan la wàññeeku ci dund nit ki mais sa dund gi dem man da samay at dafay yokk wala sama at day wàññeeku bët yaa ngi nii tànk yaa ngi nii bu ma dee jóg kon at yaa ngi wàññeeku kañ lay jeex nga xamul mais xale bi juddu tey mënoo yem ak moom moo la mag foofu ndax moo la ëpp li mu dese woo kon profité wul ci sa dund wal asri innal insaana illa alladina amanu di toog rek lu ñu wax ne ba ma jóg kañ lay jóg ndax di nga jóg bala ngay dee dama ma sa wax ak seen papa benn bis Alaaji Abdou Aziz wax ko waaye dama ne papa incha allah mu ne ma déet incha allah mooy filière yi ñi tayal
da ngay def li ngay def ba pare ni incha allah waaye defoo dara incha allah nee na màtt gi si kaw nit bu dog mooy piriyaar yi ñu tayal nee na da ngay def li ngay def ba pare ni incha allah dana sotti waaye defoo dara nag incha allah te Sénégal ñëpp foofu la ñu tëdd koo wax mun na incha allah Sénégal bu ñu ko liggéeyee normal mag ñi fi nekkoon nekk colonial bitig yi fi daan dox gerte gi di dox lépp di dox mais ñëpp tiw rek soli seen i mbubb kaadaw koo wax mun a am ne Sénégal yàlla boole jàppale mais ñun ñoo tardé suñu réew ñoo tardé damay wax ni sëñ Babacar Sy radiyallahu taala ba ci bàyyam Cheikh Al Hadji Malick mos a lekk lu mu ñàkkut da daan liggéey ba di def commerce ci ñoom Jokal Thiaw ak góor ga Sambal góor gi Sambalo da daan dem jënd marchandise andi ñu jaayee ko andi mu seet la mu ca moomul mu delloo ko la ci moom mu téye ko sëñ Babacar Sy radiyallahu taala daf daan liggéey nekk Mauritanie ci frontière bi di dimbale tukulóor yeeg olof yeeg naar yi ku mu nekk foofu di def interview boo xam ne bi kii waxee kii mu wax ñu di ko fay bu mujj bi ñu jël ko poste danaan def bu fayoo nag di dimbale ay nit benn bis muy yéex a fayu décembre la war ñëmu daan dimbale ñëw gisuñu ko moom it mun na génn nga xamul lu mu leen jox waaye ba 18 décembre 1911 boobu muy toll ci 25 ans ci lañ ko fay mu génn nag féex ñëmu daan dimbale mu woo leen jox leen ni leen kat man damay liggéey sama solde moo tardé woon moo tax ma yéex leen ko jox waaye baal leen ma xaq baal leen Babacar xaq moo tax ci retraite am ci lay dundee ba ni bu génne at lu ma sa ñëw tegu ci loxoom mu ne lii kat Babacar taxul doomu jullit yi fiy ñëw moo tax ñuy indi lii ci man bàyyi ma jox leen ko kër gi nag xaar leen ba yàlla indi boppam Babacar moo waaye lii di ñëw ci man bi ma fi nekkagul dara aw ma ko kon li fiy ñëw yëpp du santul si yàlla la sant kon jaam yee ko moom te loolu la ba nga nekkagul sëriñ daaw am dara waaye toog ci sëriñ bi millions yi di ñëw nga def di yàqu moom nit ñee tax waaye di yàqu nga defee nag ñu def ñaan buñ ko toppee daal ku jeex ku ci lekk yëf yi nit delloo ku ci lekk yëf yi nit delloo ku ci lekk yëf yi nit delloo moo gën ba ëllëg nga dem ak yàlla ak sa terte lu ju rëy nga dem bay dem ñu ne leen waqifuhum lu tax innahum nga dafay am wasalaamaaleykum wa rahmatullah ku bari wax laa nag lay mën ñu jégal ñu ngi waaj a tëj cérémonie officielle Kazu Rajab édition 2019 ginnaaw kàddu yi nga xam ne moom lañ fi dégg si léegi Serigne Ahmadou Cissé Ibn El Hadji Aliou Fatou di rek Serigne Mouhamadou Cissé waaw ñu ngi yëkkati jotaay bi su ko defee ñu ñu ànd door wax amiin talaata ñaari fan ci weeru avril ci atum 2019 célébration Kazu Rajab annuel Jaamal Kër Baye Dame jamono ji ñuy wax ak yéen 19h tegal na juróom fukki minutes ak juróom ñu ngi yëkkati jotaay bi incha allah ñu ànd door wax amiin ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك نورا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن ربنا اغفر لنا ذنوبنا وتب لنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ربنا إننا أنت ولينا ومولانا وكنا إلى الدنيا ربنا آتنا نورا وعينا اللهم اجعل يومنا هذا يوما مباركا مغفورا نتوفنا من ولا تجعل بنا ولا منا ولا معنا اللهم اجعل يومنا هذا يوما مباركا مغفورا اللهم
mbokk yi déwénati célébration Kazu Rajab annuel talaata ñaari fan ci weeru avril ci atum 2019 cérémonie officielle bi noonu di leen jox dox daje ba guddeeg jàmm incha allah. yàlla yàlla la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha yàlla yàlla rabbi la ilaha illa la rabbi